Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu dellusiwaat ci nganeelu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. xam ngeen ni julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam li mu am ci ay ngëneel la kenn xamul nu mu toll. waaye bi ñuy joxe tey mooy nii nit ki boo buggee sa ñaan nangu nga bëgg borom bi subhanahu wa taala nangul la say ñaan fexeel ba booy ñaan na nga sant borom bi subhanahu wa taala. sant borom bi subhanahu wa taala nag mën nga ko tàmbalee rek ci jàng fatiha ba yeggal bu ko defee nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan li ngay ñaan ba eggal nga daldi julliwaat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tëj ko. ñaan boobu noonu gën ngaa bari bu ñu mënoon wax 90% ñaan gi mën naa nangu mu wuuteeg ñaan boo xamante ne bi borom ñaan na ko te amul julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.